dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo tey nag dina bëgg waxtaane ak yéen ci li nga xam ne mooy logo bi gën a cher bu fekkee bëgg ngaa xam logo boobu ban logo la maa ngi lay invité à ce nga topp vidéo ba mu jeex daal di aimer vidéo bi commentaire partager abonné kon fii lay xewee ci Ali Vision on va ñu dem. voilà gars yi kon nu ngeen ko gisee ci début de vidéo ak lu ñu ko waxee ci début de vidéo bi tey nag dina bëgg waxtaan ak yéen ci logo bi gën a seer logo bi nag muy logo benn entreprise bi wuyoo ci turu BP. BP nag dafa nekk entreprise boo xamante ne si ni entreprise britannique la buy yëngu si wàllum raffinage ak jaayum pétrole ñu ngi ko créé le 14 avril 1909 par William Knox Darcy bu njëkk nag tudd woon li nga xamante si mooy BP mais dafa amoon tur yu ko jiitu tur yooyu ni ñëw ba pare doo ko ñëw ci li nga xamante mooy turu logo prix logo bi. tur yooyu nag ñu ngi ci xam ñu ngi Anglo-Persian Oil Company en 1909 mooy année bu ñu ko créé loolu la tuddoon après ci loolu ñu woowee ko Anglo-Iranian Oil Company en 1935 après ci loolu ñu koy woowee li nga xamante ne mooy British Petroleum Company en 1954 en 2001 ñu daal di koy woowee li nga xam ne mooy BP Amoco avant ñu koo xamante ci tur bi du BP léegi dañuy ñëw ak yéen li nga xamante ne si mooy prix logo bi. logo bi nag ñu ngi ko defaree ci toll 170 millions d'euros 170 millions d'euros boo ko xaymaa ci franc CFA mu ngi toll ci 111 milliards 449 millions 162 mille 292 franc CFA loolu la ñu defaree li nga xam ne mooy logo bii di BP. BP nag agence bu ko defar ñu ngi wuyoo ci turu Graphisme Londor Associates mais logo bi tamit ñu ngi ko officialisé le 24 juillet 2000 logo bi année boobu nañ ko officialisé entreprise bi nga xamante ne si mooy BP. voilà gars yi bu fekkee vidéo bi neex la maa ngi lay invité ko waat encore une fois nga abonné ci chaîne bi incha allah bientôt ñu atteindre li nga xam ne mooy 1000 abonnés yi incha allah ak ñëwaat ci yeneen facette de vidéo kon di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.